mbokk mi ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Khelcom 221 TV. jar baax a baax. sëñ Moussa ñu fekk la fi tey ci marché bi. waaw ku wax waajal safar ak màggalu Touba. ndax client yi ñëw wala déet. waaw jaajëf ginnaaw bu ñu la nuyuwaatee nuyu bokk auditeurs yi nga xam ne ñu ngi ànd ak Khelcom 221 TV mu mel ne ñu ngi ci wàccaayu màggu Cheikhul Khadim gi nga xam ne tey bu ngeen dikkee fekkuñ ci marché bi danañ ci am mbégte lool ngir ñu mën a saafonte clients yi nga xam ne dañuy bàyyi xel Khelcom 221 TV waaw actuellement ak Info TV actuellement clients yi ñu ngi ñëw bu baax a baax moom actuellement nii depuis ñu def benn fan safar ba léegi marché dafa commencé xat ak clients yi kenn ku nekk ak bagage yi ngay tànn ngir mën a gën a teeru gan yi moom clients yi ñu ngi ñëw moom bu baax a baax moom. waa si ak par rapport ak ni ma demee xam nga Màggal Tuubaa moom saa yu ñëwee moom ak dimension bu mu mën a toll xam nga actuellement dañoo toll ci jamonoy nawet ak lu mu tooy ak lu mu taw gars yi mu xam nga yooyu daanaka du leen jaaxal ngir li nga xam ne ndigal li nga xam ne Cheikhul Khadim wax na ko ci màggal gi fi mu toll nii bu tawoon ba fendi léegi nga seen clients yi commencé xoos dugg ci marché kenn ku nekk rek wut loo xam si ne ay bagage la ngir mu mën a jëm ci màggal gi yaa xam ay kaas la wala thermos wala ay napp wala ay kudd añukaay wala ay kaasu boisson wala kaasu café tout ça yoo xam si ne dafay yittewoo ci kër gi rek nga xam ne wàllum ndékki ay wàllu añ ak yëpp gan gi da ko yittewoo rek clients yi ngi ñëw moom bu baax a baax moom ñu ngi ñëw bu baax a baax. na ngeen daan jaayee comme bagage yi di ko yokk ndax yéen a ngi wàññi bagage yi wala. waaw actuellement nag moom vraiment prix dafa gën a suufee c'est parce que nag xam nga bu dee comme côté Chine bi conteneur bu ñu dikkandoo rek bagage yi day daal di yomb mais fekkee ne conteneur yi dikkandoo wuñ bagage yi mën na seer mais fekkee conteneur dañoo daan siondoo rek bagage dafay daal di yomb te fournisseurs yi ñu ci bëree bëri seen bagage dañ koy dàq ci jamonoy màggal moo tax conteneur yu bëri dañoo wàccandoo moo tax actuellement nii moom bagage pour le moment daa wàññi ko moom daal waaw nam niveau nekkoon daal dafa gën a suufe daal waaw yëgul waaw. bu ngeen am ay jafe-jafe ak ndox mi client yi tamit ak xataay yi fi ngeen nekk nii. waaw marché moom xat la baaxoo bu xatee day neex lool bu dee jamonoy nawet bi nag moom jafe-jafe yi moom daanaka bu tawee rek nga daal di muur bu kii nga daal di muriwaat c'est parce que Touba moom bu tawee ba noppi rek moom ndox ma day daal di day dem yoonam moom daal toog fi def ay semaine ay ñaari semaine saa yu tawee ba noppi rek ndox ma daal di dem moo tax xëy na ndox mi amul jafe-jafe bu baax a baax waaw teewuñoo liggéey daal. waaw xëy na di waxaat bu baax a baax comme dañoo ne ci marché Ocass nañ gën a bàyyi xel marché ambulant yi te xam ne ci njabootu sëriñ bi lañ bokk ndax it ñun lu ñu daboo ci marché bi daanaka muy fukk muy juróom day duggaat ci sëñ bi kon nañ def yërmande bu baax a baax ci marché ambulant yi te xam ne ñoom amuñu leen lu dul sëriñ bi ndegam sëriñ nag joxe na ndigal yi jëfe nañu ko ba li nga xam ne moom lañ yaakaar ci ne moom lañ yittewoo ngir ñu bàyyi ko muy allée bi nga xam ne moo def tout droit jëm ci penku bi kon nañ ñu bàyyeeg pegg yi nga xam ne dèjà moom moo des ci marché bi xëy na ñu dabu ci suñu wërsëg man cee yóbbul man cee taxawu njaboot gi man cee tamit ziyaare ji sëriñ baax ndax ñun sëriñ bi rek lañu daal di am daal. jërëjëf waaw jërëjëf. bisimilah barke Seexul Xadim Khelcom 221 ñu ngi leen di ziyaar bu baax di leen nuyu ci weeru safar gi nga xam ne dugg nañ ci waaw ñun ñu ngi fii ci marché Ocass di ay commerçant yoo xam ne ñu ngi ci biir dëkk bi di gën a sant yàlla ci barke Seexul Xadim mu mel ne ñu ngi ci weeru safar bi kon nag ñun commerçant yi wax dëgg yàlla ñu ngi ci liggéey bi ñu ngi ci góorgóor bu baax bu mel ne nag bagage yi moom wax dëgg yàlla yombut de waaye nag ñu ngi sant yàlla bu baax dafa nekk weer woo xam ne si bu ñu xasee dugg rek lu yëf yi seer rek moom Cheikhul Khadim danañu teg loxo ba lépp loo xam ne si seer na danañ ko mën a jënd bu dee ci client yi nga xam ne tamit ñoo ñëw di jënd détail bi ñoom tamit képp ku ci ñëw rek danañ fexe ba waxtaan ak yow ba jaayale ci njëgu yomb nga dem lijjanti sa waa kër kon daal Sëñ Saliou mi ngi noonu kon nag li ci des Sëñ Saliou xam nga ndigal moom ndigal la te ñun amuñu lu dul Cheikhul Khadim di jiital ci di nuyu Sëñ Muntaxa Mbàkke di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi wéral ko xam nga ndigal jëm na mu mel ne Touba dafa nekk dëkk boo xam si maanaam dëkkub spécial la di dëkkub Cheikhul Khadim ñun taalibe yi waruñoo xaar sax ban ñu tere yenn yi kon nag ñun commerçant yi nga xam ne ñooy dem di importer bagage yi di ko indi fii ci Sénégal surtout Touba gi wax dëgg yàlla client yi sax buñ gisee yére boo xam ne si dafa gàtt doon ko nangoo jënd te jàpp naa ne commerçant yëpp ñu ngi ci bàyyi xel waaw robb yi nga xam ne moom la daan jënd yëpp bàyyi nañ ko waaw te it lépp maanaam ñu ngi ci wàccaayu ndigal li nga xam ne moom la si mu tax a jox Baye Fall yi
waaw ñu ànd ceeg Baye Fall nag ñu ànd ceeg Baye Fall di ci liggéey bu mucc ayib waaw lépp loo xam ne si daal ay tere la dañ ko fas yéene bàyyi lépp loo xam ne si ay ndigal la ñu ngi ci dañ ko fas yéene jëfe kon daal moom mi ngi noonu moom daal wax dëgg yàlla soxna yi jàmbaar lan ñi ngi wàññi mees yi ñi ngi wàññi coli gàtt yi ba ci góor ñi kab yi nga daan seen ak centre yeeg yenn xeeti sol yi yooyu yëpp wax dëgg yàlla ñu ngi koy bàyyi kon nag ñu ngi góorgóor bu baax ci ndigal yi marché Ocass daal mi ngi noonu ñun moom ci ndigal la ñuy wéy di ci dox saa bu ñu xëyee waaw te it dafa nekk marché boo xam ne si maanaam ñëpp ñoo ci tedd te it commerçant yi ku leen mën ci dëkk bi ñu leen mën ci dëkk bi bariwul ndax wax dëgg yàlla jàmbaar lan saa bu liggéey amee ci dëkk bi ñu ngi ci bu sëñ bu wootee ñu ngi ci kon nag ñu ngi ñaanal Sëñ Muntaxa mu yàgg fi di ñaanal xalifa général Baye Fall suñu borom yàggal ko fi te wéral ko di leen ñaanal yéen waa site bi di Khelcom 221 suñu borom yokk site bi ba mu nekk ay tawfeex barke Seexul Xadim ñu ngi leen nuyu bu baax di leen siyaare bisimilah. waaw comme ni ko soxna si waxee rek marché bi moom xëy na période bi xaalis amul mais dinañ débrouiller rek ndaxte lépp ci wàccaayu màggal gi la mais nag ñi ngi xalaat ni ñu bëri ñi ngi wéy ci ndigalul sëñ bi ndaxte boo gisee ñu ci bëri ay abbaye la ñuy jënd lu jot sëkk daal kon mu mel ni waa dëkk bi ñi ngi sàmmonte ak li sëñ bi digle ndaxte par rapport ak yére yi daan wàcce sax ñun wàcceetuñ ko ndaxte bu njëkkoon daanan wàcce yu gàtt ay baa ak ay tubay mais léegi clients yi wàcceetuñ ko ndax xam nañ ni sëñ bi da koy tere ci dëkk bi boo ko jëndeet clients yi duñ ñëw di ko jënd ay abbaye lan nemmeeku ni moom la clients yi ëpp lu ñuy jënd muy abbaye yu jot sëkk ak ay col yu jot sëkk am na ci ñoo xam ne sax boo leen di jaay dañuy taamu bu col gi gudd duñ ko jënd mu mel ni kon ñoom ñi ngi dëppoo ak ndigalul sëñ bi kon looloot seetlu nañ ko ci biir marché Ocass kon mu mel ni ñoom ñi ngi topp ndigalul sëñ bi ñiy jaayit ñi ngi topp ndigalul sëñ bi ndaxte bu fekkee client bi daan jënd lu gàtt gisatu ko fa mu koy jënde bu ñëwee lu gudd la fay fekk kon kooku mi ngi sàmm ndigalul sëñ bi kon looloot gën nañ koo nemmeeku ci marché Ocass ñi ngi leen di jaajëfal bu baax waa site bi di rafetlu seen taxawaay macha allah. gërëm waaw màggal gi de xanaa ñu ngi koy waaj ni ko sëñ mag bi santaane woon rek mi maanaam nañ la waajal gan yi ñu ñëw teeru leen teral leen ci diggante ñaari keef yi rek muy diggante li ko dale ci gëléem ba ci ganaar lu ci waaye am na ma ko waajal sant la sama borom subhanahu wa taala su ko defee nag fan yi moom marché bi commencé naa indi ay xumb-xumb xëy na jaaykat yi moom ñi commencé ñëw ndànk-ndànk mais gan yi nag xam naa ci kanam dañ commencé ñëw moom waaye li ci mën a xew rek ñu waajal leen comme niñ ko baaxoo def di ñaan dugg ci bis bismillahir rahmanir rahim génn ko alhamdulillahi rabbil alamin lépp loo xam ne fas nañ ko suñu borom defal ñu ko ci waaw bagage yi nag moom xëy na jamono ji gis nga sax ñu ngi ci biir centre commercial fii ci marché Ocass di wut ay bagage yi yoo xam ne dañ ko jaay ci màggal gi di ñaan yàlla lépp loo xam ne am nañ ko ci def suñu borom barkeel ko fas yéene ko waajal comme ni ko sëñ bi santaan rek sëñ moo ne woon képp koo xam ne sama mbég sa mbég la fukki fan ak juróom-ñett ci safar bu ñëwetee da nga may sant la yàlla te boo koy def li talee ci ganaar ba ci gëléem bu ci xeeb dara wala nga naw ci dara dem ba wax ne tamit ñaari nit sax bu ñu dendoon kii nii fonk keneen ki ñàkk koo fonk ki ko fonk du ñàkk muy gis lu mu rawee ki ko fonkut kon loolu war naa tax taali bu mën doon rek foo mën a nekk waaj ko Màggal Tuubaa bu xasee ñëw moom ab taali bi lépp lu mu ko fekkee rek dara leneen amu ci wàll moom noonu lañ ko mën a fas yéene waajal rek xëy na dëkk bi nag yàlla dogal na moom xaw naa am tuuti ndox rek inondation yi moom fi xëy na loolu moom bu fekkoon maire bi ñi ngi koy góorgóorlu ñu def ci li ñu war a def ndax dëkk bi xaw naa am tuuti ndox ñu fexee waajal gan yi bu ñëwee rek fépp foo xam ne mën nañoo évacuer ndox mi jéem ko def incha allah rabbi di ñaan yàlla nag dugg ci bismillah bi génn alhamdulilah rabbil alamin jërë ngeen di Khelcom 221 jaajëf. waaw asalaamaaleykum wa rahmatulah ñu ngi nuyu bu baax yéen waa Khelcom TV. ndaxte sëñ bi xam na ma sëñ bi xam na ma. li ngeen ko waxee rek dëkk bi moom ku ne xam na ne am na tolluwaay bu mu nekk rawatina ñu ngi jaay njaayam jigéen ndax dëkk bi moo di tànkoo fi mu ne nii dama koy faral di wax képp koo xam ne yaa ngi ciy yëngatu ci biir taaral jigéen wala njaay moo xam njaayam jigéen ñu ci mel ne ñun li ñu yëngatu rek am na sooxe bu baax a baax li ko waral nag mooy dëkk bi ñu tënk ko yenn yëngu yu bëri yoo xam ne daanaka ci dëkk bi day doxal ñun suñu liggéey bi yenn yëngu yooyu dafa tagga tembe waaye lépp nag dafa tënk rek ci ndigal bi ndax ndigal moom caabi la bu ëppee doom bi bu yeesee kasaare comme dañ koy nangu dañoo bàyyi suñu dëkk maam ñëw ci dëkku suñu Tuubaa bii te Tuubaa li ma koy faral di wax ak kër nag dafa neex borom rek dañoo neex kon dañ koy sant Seexul Xadiim kenn ku nekk bi fiy ñëw indi woo fi fukki dem yu mag kon bu ñu suñu borom dimbalee ñu nekk ba am fi teraanga dañ koy sant Seexul Xadiim waaye li ma la wax nag moo ci nekk coono bi moom am na bu baax a baax a baax a baax ñu ko méngaleeg at yi passé
loolu daal lan mën a wax ci question boobu. impact marché bi ndax marché bi Touba fii nii bu xasee taw rek même bu ñuy màggal sax day impact dëkk marché bi mooy dundoo assainissement bi war nañu dañuy même pas loolu dëgg la ci liggéey bi client yi war a mën a jaar ba ñëw ci biir marché bi des fois day xaw a tagga seen fi ñu toll nag waxtu wi tembe moom loolu laa sax moo ci nekk xëy na nag dañuy dellu ci léegi suñu sax wax at moo na ndax mu tane daaw bu gën a far kenn ko loolu ba mu koy wax bay xam ab liggéey bay sant seen xol bu baax a baax la wala comme moo demee noonu lépp loo gis àdduna yaa di woo yaa di baax loolu day am comme ñu sant ko seen muy dem li ma la wax sànq moo fi nekk xëy na qualité bi am na ci ñu naan waxee dëkk waaye nag lépp sëriñ bi la waa léegi da ngay envoyé WhatsApp bu ñu toogoon suñuy kër xëy ñu continué borom dina ko jaral borom dina ko defal mooy 77 waaw kon nañ koy sant seen xarit waaw moom loolu moom la wax wax dëgg yàlla moom client yaa ngi ñëw moom ndànk-ndànk rek wàccaayu màggal gi moom ñu ngi ci moom wax dëgg yàlla ñu ngi sant yàlla bu baax a baax a baax waaw gis nga nii wax dëgg yàlla client yi ñëpp ñu ngi nii nekk ci préparation màggal gi ñu ngi sant sëñ bi bu baax a baax a baax a baax wax dëgg yàlla ndax lii lépp sëñ bee ñu ko fàggul waaw saa su ne ñu ngi ci ndigalal sëñ bi rek wax dëgg yàlla waaw di ñaan yàlla nañu ko teewe ay déwéni déwén ay ati at waaw ñu fekke ko total ko te man ko ci barke Cheikhul Khadim mu yàgg a neex lool waaw client yi moom mi ngi ñëw moom wax dëgg yàlla ndax yaa ko gis nii wax dëgg yàlla ñi ngi sant yàlla bu baax a baax a baax daal wax dëgg yàlla waaw. bagage yi moom xam nga sant ba rek waaw xam ne seer sant yàlla rek daal maanaam wax dëgg yàlla ñi ngi sant yàlla bu baax a baax. auzu billaahi bismillaahi rahim asalaamaaleykum liggéey bi ni mu gisee mooy ak sant rek. waaw ginnaaw bu mu ko joxee suñu am di Fall suñu am di Moussa Fall jëruñ ji di suñu Fallu Fall ñaari Baye Fall ñu ngi koy rafetlu lu baax a baax waaye liggéey moom li ci njëkk ku nekk nga tàmbalee ko sa kër yar sa njaboot su ko defee li sëñ bi bëgg ci dëkk bi rek dina am waaw ndax moom Sëñ Tuubaa nu mu bëgg na bu ko sante seen Fall loolu moom day am waaye nag mi ngi njëkk ci daal ku nekk yar sa njaboot. ku nekk bu yore sa njaboot ci kër gi waaw su ko defee bu ñu génnee rek mbedd bi dina jag waaw ñëpp ñu tënk ci loolu rek sabar gi ñu fekk ko ñu àggale ko jàmban àgg ci màggal gi yàgg koo teewe ci ndigal Sëñ Muntaxa kër Maam Seera Fall doo nga jullit yu taal yëpp ba ak Sëñ Tuubaa waaw. asalaamaaleykum maa ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax di jiital ci nuyoo bi suñu sëriñ bu baax bu tedd bi di ko ñaanal fan bu gudd bu ànd ak wér-gu-yaram ak Serigne Touba yal nañu yàlla may ñu yàgg a teewe ay màggal yu baree bari màggal bu ñëw xéewal yi gën a yokk dëkk bi gën a neex di saawan baawaan ak Serigne Touba te am nañ ci njott bu baax a baax ndax Serigne Touba moo mel noonu amul tànk ginnaaw tànk kanam la am. léegi soxna si yéen na ngeen gisee ak marché bi ak wàccaay màggal bi nga xam ne yéen ñi ku ne màggal ñu soxla yi par rapport ak ni marché bi daan demee ak toowaay bi ak ni ngeen daan ñëwee si marché bi di jëndi bagage ndax marché bi neexee na moom. waaw ñi sant bu baax a baax ndax dëkk bi moo mel noonu màggal gi balaa ñëw lu mu dëgër bu màggal gi desee ay quelques jours rek xéewal gi day yokkul saawan baawan ak Serigne Touba ñi ñaan gan yi ñëw ci jàmm ak salaam ñu màggal ko yàgg koo màggal ak Xaadim màggal gee mel noonu ba ak Serigne Touba xéewal gi lu mu dëgër bu màggal gi desee ay fan xaalis bi doo xam sax yow fu mu lay jógee. bagage moom seer na wala seeru. bagage gi seer na tuuti waaye ñi ngi sant rek ndem suñ bi mi ngi ñuy jox luñ koy jënde. sant Serigne Touba waaye njaay mi de moom am na jamono ji moo xaw a doyaar bi fi mu nekk nii moom nañ koy bëgg ak na muy demee du doon benn waaye nag nit ki moom bu fekkente ni muy boppam te ab jullit la lu ko yàlla joxe day jàpp ci loola rek te doyloo ko rek nag te sant yàlla waaye màggal gi moom ñun ñoo ngi koy waaj bu baax a baax ndax ñun dañoo amul lu du Serigne Touba comme dañu nañ ko sant yàlla ci bisam bii ndax mosuñoo gis ci histoire kat koo xam ne nii bis bañ la tege ay nat moom ngay màggal kon ci moom lañ ko gisee
te ñun moom rek leen yaakaar moo tax dañ koy waajal di ko jéem a màggal suñu kemtu lay kattan ci jàng alxuraan jàng xasida ak bernde ak salaatu ala nabi. wàllu njaay mi nag moom kooku moom njaay mooy jamono ji moo xaw a doy waar bu fi mu nekk nii bagage yi dafa xaw a changé seer na te it la nga daan jënd benn mënatoo koo am bagage manqué na boole ci na seer na adduna nag noonu la baaxoo comme nag noonu la baaxoo nu mu dikkee dañ koy jàppee noonu rek nag waaw prix yi moom gën naa yokk moom bu baax waaw prix yi moom wax dëgg gën naa yokk te it nawet moom xam nga daanaka lu bari dalul am moo tax ndax comme dara ñoragul ñeneen ñi ngi ci tool yi waaw mënaguñoo am leen luñ jëndee ñi fi nekk ku néew itam daanaka li ñu yor daanaka ku luñ dundee la ñuy tal kon daanaka yu bari doo ko tal daal mais nawet moom moo baaxoo noonu moo tax dañuy sant yàlla rek te xam ni lu dikkit ñu jàpp ko ni ñu ko gisee rek. ñu ngi jaare bu baax a baax waa site bi ñu ngi leen di bëggee di leen jaare marché bi wax dëgg yàlla ñu ngi sant bu baax de wax dëgg yàlla murit moom baaxul la lu dul sant moom bu neexee dañuy sant bu naqaree dañuy sant waaw Sëñ Tuubaa ci xol moom waaye moom leneen da xaju ci kon moom sant rek lañ mën waaye wax dëgg yàlla nag moom ñu ngi dagaan sëñ bu baax a baax a baax a baax Sëñ Muntaxa ñu ngi koy dagaan bu baax a baax a baax maanaam mu defal ñu tawf ñaan bu ko defee maanaam liñ dëgmal ci màggal gi suñ borom defal ñu ci tawfeex ndax wax dëgg yàlla ay borom kër lañ te am na yeneen ak yeneen yu ñuy war te marché bi wax dëgg yàlla demeegul noonu donte nag ay murit lañ dañuy sant bu baax waaye nag dañ koy ñaan comme que mooy fi Sëñ Tuubaa ñu ngi koy ñaan mu ñaanal ñu yàlla defal ñu tawfeex waaw xéewali sawaan baawaan bañ defee ko nu raw nañ ko daan defee muy tawfeex maanaam ñoom xéewal yu bëri ba niñ ko bëggee jëfalee ko liggéey la ko Sëñ Tuubaa mu yomb lool ci xéewal yi ñëw waaw ñun daal loolu la ñuy ñaan waaw ñu ngi koy ñaan Sëñ Muntaxa moo fi Sëñ Tuubaa yàlla defal ñu tawfeex waaw murit moom day sant rek la baaxoo waaw sant la baaxoo moo tax moom dañuy sant tey ñaan rek sant tey ñaan. billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu taala ala sayidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa salama tasliman jërëjëf Serigne Touba jaro lekk maam Serigne Fall sëñ bi ñu ngi lay nuyu di la siyaare yàgg Serigne Moustapha Diop mi nga àndal muy nit ku baax ku teey ku dal waaw ko yéene ñëpp jàmm waaw di ko ñaanal suñu borom kàttanal ko te dëgëral ko ba lim yéene ci yoon suñu tuwaay saa borom defal ko ni mu ko bëggee ci biyaay Cheikh nal Xadim Ahmad Bamba Xaadimu Rasul waaye lii nga ñu xam ne si ne moo la tax a jóg nga dina ko laaj sawar nañ ci muy màggalu Touba ñu nekk ci 18 safar waaw sëriñ bu mag bi dafa liggéey bu rëy bu yéeme bu doy war mu ñëw andil nu sërite boo xam ne si nii jéggi na daywa ba kuy wax ashhadu an la ilaha illallah ashhadu anna muhammad rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam yaa ngi ci biir waar woowu sëñ bi liggéeyale la mooy ki nekk jullit ba ci ki nekkul jullit sax sëñ bi liggéeyale la booy wax bu dee yaa ngi ci réewum Sénégal waaw kon nag wax dëgg yàlla màggal Touba taw feexe joo xam ne si nii kiimaan la waaw lu ci waay amut ci yow la ndax de liggéey bii dafa nekk liggéey bu yéeme boo xam ne si nii nu ci waay sóoboo rek noonu nga ciy tooyee waaw xam nga loolu mag ñi naan tooba saxal baa ma sulli mooy màggalu Touba tooba saxal baa ma sulli da ngay ji léegi mu sax léegi nga daal di jariñu léegi mooy màggalu Touba waaw kon nag ñun taalibe bi Sëñ Tuubaa yi xam ne suñu borom moo nu boole ci boppam Sëñ Tuubaa boole ñu ci bopp ñu bokk ci njabootu Sëñ Tuubaa kon nañ leen gën a defaat beneen pas-pas bu gën a mag bañ daan def bu ko gën a rëy te gën a dox jiigo yu mag te xam ne màggal Sëñ Tuubaa gii kat suñu borom soññe ne ci baax a baax a baax waaw ne sama bis bii heure bu jotatee képp ko mën di doon nang la ma ci santale yàlla bu baax a baax ñu ngi ko tàmbalee ba ci ginaar ba ci gileem ba ci nag waaw xeebut yéemut waaw kon nag ñun ñëpp rek nañ ci gën a jaajuwaat te gën a pëstéefu ci gën a dëggal waaw mbir nag damay wax ne lu mën di doon ci àddina boo ca nekkee da lay jaral mbirum Sëñ Tuubaa da lay jaral waaw ñaari ñi nag mu ab murit ci lay dox ñaq ak ñuqi waaw ñaq ak ñuqi nag boo ci dugg rek yow yoon yu dese nga cee nekk moom waaw da ngay boole ñaq ak ñuqi mooy tax nga mën a jariñ Sëñ Tuubaa Sëñ Tuubaa nag ay dóor martoog yooyu nekku ci de Sëñ Tuubaa amul tricher de da nga ciy nekk dëgg saf ca sàpp Sëñ Tuubaa mën laa jëriñ waaw ma ngoog yëf yi moom da nga ciy nekk dëggal ci Sëñ Tuubaa mën laa jëriñ waaw bu wér te Sëñ Tuubaa moom saa waay mbambu laan la waaw
mbamb lan la noo ci sóoboo rek noonu nga ciy tooyee waaw xam naa ne sëñ bi sax amoon nañu yéene wax yu gën a nu mu tuddati waaye nag wax daa mel daa xaw a jafe waaw njënd meeg njaay mi moom wax dëgg yàlla ñi ngi ci sax de waaye léeg-léeg mu xaw a tane léeg-léeg mu xaw a sant Jóob waaw waaye nag sant yàlla baax daal waaw client yi moom ndànk-ndànk waaw ndànk-ndànk am nañ ci yaakaar waaw am nañ ci yaakaar baax a baax waaw xam naa ne suñu borom moom lu jot ci doomu aadama bi rek mu daan ko def ci kàttanu yàlla waaw ñi ngi sant bu baax nag di leen gërëm di leen ñaanal yàlla seen liggéey bii ngeen liggéey li ngeen ci bëgg a yegg rek yàlla na ko saa borom yeggale ci kàttanu yàlla yénti baax Sëñ Tuubaa allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman jërëjëf Seexul Xadim